am solo ci wàllum ñi nga xam ne dañ leen a liggéey ba jàpp leen ñi nga xam ne dañ leen a liggéey ba jàpp leen ba seeni mbir mënatul dox wala ñu ngi yàqu la wala liggéey boo xam ne dañ la koo def sax sa yoon nekku si wala liggéey ba nga xam ne dañ koo def sa famille ak liggéey bi nu mu mënti doon ak lépp luñ ko mënti defee moo xam zulmaan yi la moo xam nuuraan yi moo xam fétiche moo xam it dañ koo def xaatim wala bind lépp loo xam ne defee nañ ko liggéey bi ba jàpp la rek tey jii dinañ indi la nga xam ni moo koy dindi calo gaaw kon ñu àgg ci. nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag. waaw bu leen geesu bu leen taxaw bu leen déglu lenn. salaamaaleykum YouTube ñu ngi leen di nuyuwaat te di leen wax ni saa su ne nii rek lañ koy defee di jéem a dox ci la nga xam ni mooy jariñ jaam tey nag liñ leen indi dafa doon mbir mu am solo te ab abonné moo ko laaj te it maa ngi rafet lu laajam bi lool te it di leen wax ni saa su ne ci loolu rek la ñuy jéem a dox waaw lu ñu mën moom suñu kéemtalaay kàttan dinañ jéem a dox si la nga xam ne mooy lay jariñ jaam te it di leen wax ni loo leen bëgg benn rek bëgg nañ ko fukk ndaxte nga dugal sàppa image nit ñi def ci ay témoignages yu rafet wax la nga xam ni moo nekk ci ñoom dafa neex ndaxte jamono ji toll nañ fenn foo xam xiiroo geeg ŋaayoo gi ŋàññante gi xasante gi dafa bari kon nag bërëb bu fa ay nit dajee nag di waxante lu rafet di jëfante lu rafet ndaxte fii rek laa gis seen boo xam ni nit day dugal commentaire am laaj ne man damay tiit guddi wala damay kii nit jox ko ci ay ñaan ñenn ñi basmala mais rafetlu nag ay xam-xam yu am solo lañ koy jox waaw rafetlu naa ko lool macha allah te di leen wax ni saa su ne lii rek dafa neex ndaxte xiiroo ak ŋaayoo su bëree ci jamono rek ay nit daja di dimbalante rek léppay baax te di leen wax ni tey dañ leen a indi vidéo boo xam ne dafa am solo di wax ñi nga xam ni ñooy door a bees ci plateforme bi ñu abonné laaj seen commentaire ci suuf am na sax kenn ku naan ma ci commentaire yi man mer naa xam ne élève bi nee na ma ñun élèves yi ñun mer nañ waaye dinaa la ñëwal ci kiis yu am solo ak la nga xam ni heure booy examen suñ borom dana dogal ni danga am la nga bëgg ndaxte it yéen élèves yi yéenay magu ëllëg faaw ñu jàppale leen ci bépp côté ndax lépp lu ñuy def ci lu baax élève bi moo ko mérité ndaxte mooy doon ni magi ëllëg te it mooy yori suñuy njaboot ndax yéen lañu fi bàyyi yéen a yori suñuy réew moo tax yéen duñ leen fàtte ci dara xëy na nag suñ borom moo ko bëggee woon noonu waaye dinaa ñëw ci sa question xam naa vidéo bi di ñëw wala ba ci topp maa ngi xool ba xam dinaa ci mën a def vidéo ci lu gaaw maa ngi xool suñu emploi du temps bu ci mënee dugg rek ñu dugal ko ci ndaxte man suñu borom moo dogal lool ci man ba ma dalee liggéey ba tey jot moom dama ko musuta am suñu borom a dogal lool ci man ku nekk ak ni ko yàlla bindee waaw bu ko defee tey ñu ñëw ci vidéo boo xam ne dafa am njariñ ci wàllum ñu liggéey dëgg ma leen di wax ni ku mu jàpp ni nga koy njëkk a xamee mooy yaram bu diis yaakaar yuy faral di tas lépp loo dugg rek faaw nga am ci déception ak it ay gaaf dalay yomb waaw tey ramasse nañ ko fee suba dal na fële ginnaaw suba gaañu na fee ginnaaw waat suba ma ngay soox bu doxee fii daa dox lii mbëkk ko lii gaañ ko liggéey day waral ay gaaf bañ ne kii cata ko jàpp fekk liggéey la waaw ma waxal leen ko day waral yenn ay gaaf yi te liggéey dëgg buñ la ko defee faaw yow miñ ko def moom liggéey bu la dalee da nga xam ne lii ba sàngam am na lu mu yëg moo xam biñ la defal nga lekk ko moo xam biñ la defal sànni la ko moo xam bi ñu def sax yëkkati jinne yónni ko te léeg-léeg ñu jàpp ñu liggéey nit dañuy yëkkati jinne yónni ko ci moom bu ko defee mu foog ni yoowa ko matt wala yu ni mel feebar xëy suba liggéey bi doot di am la mu bëgg tey nag ñu indi leen moo xam liggéey nu mu la jàppee moo xam ci kër gi la moo xam dañ koo def seen waa kër moo xam sa wujj yaay la moo xam parce que yooyu daf fee bëri da ngay wujjeeg jigéen nga dem ci sëriñ diw mu liggéey ko wala bu mu ko liggéey nga ne ay doomam bu ñu am dara wala ay doomam nañ torox nga dem yàq doom yoo xam ne ñoom say yoon nekkul ci sax am te boo xefoon sax doom yooyu mën nañoo tekki dimbali la yow tànt ja dem def loolu yow nag yow doom ji ay am ful la jug ci sa bopp ndax liggéey dëgg buñ la ko defee doo gëm wàllum ñaan te fekk yaa ngi xëy di gën a loru
liggéey da nga koy wut bay bëgg a dee ba say soo jëloon dàll weñ sol ko di nga dox ak dàll yi ba dàll yi jeex sax doo am liggéey ba nga bëgg waaw ndax liggéey dëgg bu ñu la ko defee baaxul waaw boo leen gisee wax ji di bëri rek xam nga waxtaan ci ay nit na nga leeral te wàllum jàngale du dul loo xam ne ku yàkkamti munoo jàng waaw te xeli bokkul yow bu nekkee sa xel neex na lu ñu wax nga dégg ci saa si nga teel a comprendre am na koo xam ni comprendre wul noonu lii moo ko dal mais faaw ñu leeralal ko yow mi nga xam ni da nga yàkkamti ndaxte bu amee lenn lu ñuy teg ci vidéo ay 2 minutes la 3 minutes ah man gisuma ci lenn nga xool sam pexe rek waaye moom jàngale dangaa am ñoo fekk ñoo xam ni jàngewuñ noonu te ay nit lañ te nit xel yamul kon ñu agsi si mbir tey kii ñu leen indil xeeru béton gu ñuul gi la muy xeer yu sew kii ñu ci am 11 xeer ngay ut 11 mooy fukk ak benn ngay ut ci xeer nga wut kii butéeli dilian du butéeli sàngal butéeli dilian jullit du laal lu am sàngal waaw même bu nekkee sax doo jullit sax utal butéel yi moo gën nga ut butéel yi nga xam ni moom la ñuy def dilian yi moom ngay ut butéel bi nag am na lu si nekk nii xaw ma lu mu sax waaye garaawut amul solo waaw bu ko defee nga def ci butéel bi nga teg 11 xeer la nekk nii kii poobar la poobar doom bi doomi poobar la 11 nga ci ut waaye dama laa wan ñett yi rek moo nekk nii 11 doomi poobar kii xorom la nëbbu xorom si nag day saf kii pusa la 11 pusa ngay wut 11 pusa kii lañset la 11 lañset ngay wut nga damm leen ci digg bi dama leen a damm ba noppi da nekk di dammaat day jël temps bu ko defee tey si lii lañ leen di wan na nga koy defalee ak nan nga koy jëfandikoo te di leen wax ni boo leen tombé ci vidéo bi ngeen bàyyi seen xel ba vidéo bi jeex ndax dara doo leen nekkaat di ko ci aju ngeen koy laajaat dañuy continuer ci beneen mbir bu ko defee nga jël sa 11 def nga sa 11 xeer yu sew nga teg ci poobar gi ba noppi nga doon di ñëw nag ci lañ seti def nga lañ seti nga ñëw ci pousse yi nga def pousse yi def nga sa poobar def sa xeer yi sew def sa lañ set def sa pousse nga doon di ñëw nag ci xorom si léegi bu ko defee def nga la nga xam ni moom lay ànd ak léegi li des nag lañ lay wan li des moo di ndox mi léegi yëngal nga ba mu fuur léegi kii nag ngay jël danga ciy sangatu benn sangat nga koy def mais doo sotti lépp sangat gi tey ji doo jël lii sangatoo ko sa bopp dangay wàññi ndox mi ngay jël doo jël lii nga sangatoo ko sa bopp ndax te yi si nekk lay gaañ nga jël ndox mi nga wàññi ko nga sangatoo ko boo ko wàññee nii tey mën ngaa dolli ci ndox mi nga wàññi tey jii comme bu nekkoon dangaa jël ndox mi nga jël bool wala ndab nga wàññi tey man sama bool ba dama ko xamatut fu ma ko tege waaye boo jëlee ndox mi tey nga wàññi ko nga yokk ci ndox nga sangoo ko baax na boo ko wàññi wutit nga jël ko bool gaa ngi nii xëy rek ko ci tax waaw nga wàññi nii tey fii mën nga cee dolli ndox bu la neexee lii ngay jël nga sangatoo ko
boo ko sangatoo ba noppi nag nga jël kii nga tëj ba mu dëgër tey kii da nga koo tëj ba mu dëgër léegi nga dem ba ci salabayoon kii salabayoon nga ko yóbbu nga waaxi boo waxee ba noppi nga teg fa xeer wala lu nu mel loo xam ne mën nga ko cee dóor nga dóor ko mu toj bu tojee nga dindi la fa nekk jël kii sànni fële waaw kii nga mën nga koo dugal ci mbali waaye yii pusa yeeg laj seet yeeg yooyu faa nga suul ko balaa mu faa lor nit nga suul ko nga wane ginnaaw nga dox jubal sa kër. tey vidéo bi loolu la woon ci wàllum liggéey lu ci gaaw loo xam ni daf koy dindi loo xam ni gaaw na ci lool ci dindi wàllum liggéey te it mag ñi daan nañ wax ni liggéey moom bu la jàppee loo mën a doxit na nga ko jéem a dox ngir mu deñ ndax baaxul lay lor te yàq tey nag dama leen a indiloon gan indi leen mbir mu ama am solo ci wàllu ubbeeku mu di sangat gii laa leen indi dina bind foofu sama numéro ngir ñi nga xam ni bëgg nañ jot ci sangat gi kii nag day doon livraison à domicile danañ leen ko mën a indi fa ngeen nekk ndaxte jamono nit ñi amatuñ jot te ñun dañoo doon nit ñoo xam ni toog moom waxuñ ci dara waaw waaye incha allah danañ leen indil kii ña nga xam ne dañ koo soxla danañ leen jox numéro bi tey vidéo bi loolu la woon ñu leen di santaat bu baax te di leen wax ni bëgg nañ ci yéen bëggit ci taxawaay bi. bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné